Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk teddi ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mboole mi rëcc yéen ci yëg ak yéen ci yëgul ya ca nëbbog ya ca feeñ ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf yëpp rek ñi ngi ànd di ko jéggulu moom suñu borom jalla wa ala. Naka noonu itam ñu ngi koy ñaan mu julli te selmalal suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw. di ñaanal itam dégg nga mbokk yëpp rek yàlla defal leen tawfiq tamkin taysir ak tasxir mi ngi noonu kon ginnaaw ci loolu incha allahu taala lii ay jotaay la yu gàtt yoo xamante ne yi dañ ko fas yéene amal dégg nga jagleel ko itam ay taxaw seetlu ci lenn ci ay aaya ci alquranul karim mi ngi noonu li ci jubluwaay bi nag mooy gën a yokk mbokk mi yaqiin certitude ni alquranul karim ci borom bi la jóge waaye itam gën a yokk mbokk mi bëgg alquranul karim ak itam dégg alquran mi ngi noonu ndax mokkal alquran loolu maanaam fard kifaaya la bu ko ñenn ñi dafay wàcc na ñeneen ñi mokkal alquran loolu nekkul objectif mais moyen la boo xamante ne bi dégg nga des fois dañ koy jaawaleeg objectif objectif bi nag dégg nga mooy dégg alquran boobu ngir mën koo jëfe mi ngi noonu ko loolooy jubluwaay bi ci indil mbokk yi jotaay yu gàtt yi mi ngi doon nga xamante ne ci 4 minutes lay doon jàpp juróom mu ngoog ngir mu bañ a gudd mi ngi noonu kon ci première jotaay bi moo tax ñu tànnal leen saar wu màgg woo xamante ne wi dégg nga jullit bu ne mokkal na ko ndax lu tax mooy lam koy jàng ci bis ay yoon yu bare bare moo xam ci day julli farata wala julli naafila saa su ne mi ngi jàng saar woowu muy saar woo xamante ne wi dégg nga ak manquéem ci julli gi loolu day tax julli gi am problème wala chaque saar boobu mooy suratul fatiha suratul fatiha boobu nag lañ fas yéene jël dégg nga jàppalante ci ba mbokk mi incha allahu taala dégg ko déggin boo xamante ne bi du bokk ak na mu ko déggee woon waaye itam mu nekk dégg nga déggin boo xamante ne day tax day yombal nit ki mu gën koo mën a jëfe mi ngi noonu kon suratul fatiha comme niñ ko tuddee al fatiha bu ñu ko waxee mooy loo xamante ne li luy ubbi la gis nga moo tax moom moo ubbi li tax ñu tuddee ko noonu itam mooy lim ubbi kaamil bi ci boppam lim ubbi kaamil bi ndax da ngay dégg nit ni la dégg nga kii de daa mokkal na baqara ba naasi déedéet baqara ba naasi loolu matul kaamil waaye kaamil mooy fatiha ba naasi mi ngi noonu kon saar woowu itam mu ëmb ay mbir yu bare bare waaye incha allah taala comme temps bi bëgguñ mu gudd dinañ ci taxaw seetlu ci dégg nga ci ay aayaatam mi ngi noonu aaya ba ci njëkk muy alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu loolu li muy firi mooy cant alif bi ak lam bi moo lay wan ni xeeti cant yi am yëpp yooyu yàlla moo ko moom muy alhamdu mu mel ni nag mu indi la lillahi lam boobu laamul ixtisaas la mooy lam boo xamante ne day wane lii nga tudd léegi cant gi nga tudd kan moo ko moom mu mel ne dañ laa laaj waa cant googu moom kan moo ko yelloo ku ko moom nga ne lillah waaw lillah allah mooy ki xamante ne ki moo ko moom te allah loolu mooy ismu zaat mooy tur yàlla bi nga xamante ne bokk ko kenn yeneen tur yi ci des yëpp dégg nga loolu ay melokaan la yoo xamante ne day melal suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu kon lillah kon cant yëpp xam nañ ki ko moom mooy kan mooy yàlla tabaraka wa taala waaye alif bi ak lam bi muy al bi kooku li muy wane mooy mboolem xeeti cant yëpp suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom mu ngoog kon alhamdulillah baat la boo xamante ne bi ngeen baal ma ci baat bi loolu fen mënu koo dugg ki koy wax moo xam gëm na ko wala gëmu ko moo xam dëgg la ci jublu wala jublu ci dëgg ndax boo ne alhamdulillah xeetu cant yëpp yàlla la ñeel loolu kay fen mënu caa dugg loolu mu neex la ak mu naqari la dëgg la am mi ngi noonu kon dafa bokk ci kéemtaani yàlla def ci baatu alhamdulillah moo di ni moom fen mënu koo dugg moom mook baatu laa ilaha illallah ñoo yem alhamdulillah xeetu cant yëpp ñeel na yàlla waaw mi ngi noonu kon loolu mooy tomb bu njëkk bi kon alif bi ak lam bi loolu lu muy wane mooy day wane mboolem xeetu cant yëpp dégg nga kan moo ko moom mu mel ni da nga ne kan moo ko moom mu ne la lillah mu indi lam bi dégg nga lam boobu mooy wane ni dégg nga lii jiitu léegi cant googu ki ko moom kenn la mooy yàlla mooy kon alhamdulillah loolu lay firi mboolem xeeti cant yëpp kan la ñeel na sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ne moom mooy allah mi ngi noonu kon ñaareel ba ci topp mooy baat alhamdulillah kooku fen mënu koo dugg moo xam nit ki wax na ko gëm ko wala gëmu ko dégg nga yëpp baat moom dëgg la moom cant yëpp yàlla la ñeel loolu moom nit ki fen mënu koo dugg moom waaw mi ngi noonu kon tegal sa baaraam foofu incha allahu taala pour mu bañ a gudd ba beneen jotaay incha allah su ko defee nag ñu continuer décortiquer ndànk-ndànk kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu